من لمن الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم من لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم من لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم نفاس البقاء. Cheikh Moussa Cissé djulit la doomu djulit la naka nonu mourid la doomu mourid la te liko bolé ci mourid gi moy bayam Mamour Khouradji Cissé bayam Mamour Khouradji Cissé modon serignam dafa terbi yu bayam ba bayam wacce ko diko yonni ci Serigne Touba muy dem ak ñew bayam joji nga xamni moy Mamour Khouradji Cissé di doomu ku ñuy tuddé Moussa Koura mi nga xamni mom lañu tuddé Cheikh Moussa Cissé ñu dekkon ci digënté Ndiaw ak Louba ci ginnaw Kaffrine fofu lañ soxé ko bayam bobu dafa nekkon xarekat niki jamono yu xare bari won lol mu nekkon xarekat di wër di dem ci ay xare lola def nako ab diir bu yagg mu am bëss bo xamné mës nay gënt Serigne Touba dal di fekk xolam dal di koy duggal ci lu melni kafu picc waye bobu xamul kur Serigne Touba xamagul it danaka genti yi lum wara mën tekki ndax lum genti la rek nit ñi genti yenn genti yi waye nak yalla def mu nekk ci ay yittem ba bes muy wuti ji xare and ak ben doomu bayam muy Makumbe Khouradji Cissé ñuy wut xare di wut xare ndax dañ dan wudi wut xare loolu lañu tuddé mercenaire ba yeksi ci côté fi ñuy wax tengeej bañ fa yeksé nak Mamour Khouradji Cissé melni genti gim genton ci Serigne Touba nak dafa delu ci taxaw ci kanamam fofa nak amatul yitte amatul benen djublu way luddul lolo mu genton na fexé ba djema xam lan la Serigne bobu mu genton na fexé ba gis ko te moy Serigne Touba Khadim Rasoul mu dali wax magam ne ko man munatuma continuer moy Makumba Khouradji Cissé ne ko munatuma continuer yaw nak mom bala nexé man nga dem mu jaay fetelam bam jaayé fetelam mom mom la outé pass bo xamné ci la démé wërji Serigne Touba madalina wil khadirul murido sirundi lam yanhunil marido sen mo ko li ci la wax né fassa sala xamné ki lama yalla doon wax kërg la djiblo bam djiblo Serigne Touba jilat ko denkat ko Modou Fadiam pour ko denké Serigne Modou té Serigne Mat Khouradji dir bu yag dir warna man ñett ya ci la ko jëlat nak delo ko Serigne Touba ci Mbacké Kadio la ko Mbacké mu ko amu ko faraw wi de nga ma denkon mat na sekk ci la ko Serigne Touba jël nak ci rek la ko wacce nak ko nak Mat Khouradji bo démé denk na la yalla denk na la yonent bi denk na la alquran yetti so ci jappé su bis penc lu ma am gam ci yebuti kamil alquran bindum loxo bo ko tek ci loxo mom mo ko lay kamil bo wone sama mam bi jangé nafaré ba nimu fi yalla ana li re dox na ci abir mom seigne mat khouradji ko door fe jeli seigne bi 1895 yobbu ko ci djegi ci dafa juroom ñaar yaat ñoo ñew ganar dafa juroom ben ñaar dege ganar dem jolof dafa ñenté ci ñenté ak jolof ñu ne ci lañ jappé seigne mat khouradji jonne mo mu ne fajar ci jappé cheikh bi seigne mat khouradji mu ne dafa japp ba nopi jog dem ci jakk bi maam jëm jaar neena ma jox préparer suma togg ndéki ndéki laax la doon togg kéra mu ne ko jëm jaar la do mu ne ko damay togg ndek la mu ne ko mbaat nañ ko fi tare ndek tay mu ne ko ase ni mu ne ko taala dal di konté dem jakk bam julé bo wagné ko ñew
dem ci kër gi digënté kër gi ak jakk bi Cheikh Touba bi du gisé ci bir bakkar ñu ak mom jamanté ñu ne ko Cheikh Mouride bi ci nek wi lañuy laaj moone ma ngi ñu ko ndax da nga mëna déllu gënaaw ci li nga wax mu ne dédé kena bo bolokar néna len kilifa bi ngeen ci dem bu len ray bu len dam tek len ko nak ciono bo xamne bu ragale delu gëna bu teye nak indi len fofa lu ne def nañ ko fa señ ma xore door nañ ko mujj ñu heew ko ñaari bu mu len jël tak ñaari loxoy tak def ko ci benn bir do ngu fas na da way ci sanni ko te gëna jël ñaari bu mi tak ko ci ñaari loxoy war fas yu dak bu dak ko mu bis goor gi ñaari jéego ñetti jéego la def rek yegg su diko di doon ni fiat tali ni wacc rocc jaar ci tekki pour ji nako delul gannaaw ni len kuma ren di ren di mourid ko baye baye mourid ci nga xamni ci ru delul gannaaw nak ci lañ ko doore yewi tek ko ci fas indi ko kaw wax tek ko ci tafé baba nak mu ngi tambe ñentati jëlof señ bi señ ma ko rajé dama jëlof waxtan di señ Touba señ Touba jokku ndigal mu señ daaru ngi tay mu tok fa baati la baati baati yoon wala def fana no am ñu won ko pentum daaru mi tay lala mu nga tambe 1913 12 indi señ Touba Ndiari 13 sama mam jige penku ñu sant ci fi ñu daaru gi tay yalla dogal nak daaru gogale buñ ko santé 13 14 15 16 17 18 cheikh Moussa am fukkati juroom yett dama sa 900 la borom Touba 902 la ñew ñu señ Touba di ñibis bi gabo ñaari at la 18 la wajal cheikh Moussa mo mu ne tek ci loxo senan ba lisanu shukre min ba'd shukre min khayri ma ngunem lepp dafa boole terbiya jang gor gu ñu wax señ Thiébou Cissé moko doon jangal neena mbollem lum am ci xam xam ci xéti téré señ Touba ak ci walu alquran ak ci xéti xam xam yépp mu ko jangé ci gor gu ñu wax señ Thiébou Cissé yar nañ ko jangal nañ ko tarbiyono bayam bam xey gërem ko bolé nako señ Touba mu togo mom ñaar yoon yo xam de ngeen ko ci bandu bi kat ñettatul da lo rek doyna bax masul genn ak bëgg yalla masul genn nit yoonu mourid marta denj fonk nit yoonu mourid nak amul ko ak len man bu may and ak mom señ basirou mbak la fekk muy serignam ñu daan dem tipe de ko liggéey talibep señ Touba la hit nak lolu mom leer na ñep wax na ko ñu degg jëf na ko ñu gis ndax tol bi mu liggéey fi tolu señ Touba la boba ki señ fallu mo fi nek mune tol bi ma sos du tolop señ fallu du tolop señ abdullah du tolop señ salu tolu señ Touba la waxtu yalla defé mu paré ku nekkal señ Touba ci djal bi su ngeen dem suñ démé nañ ko tek ci loxom suma fi baye ko hit na ngeen ko saxalé non kon koku kenn ku ne xam na né talibé señ Touba la la ca tégué hit dégg nañ mune señ Touba ma ci doy ku yaakar ne yaay suma sëriñ ku moy sëriñ Touba rek xor nga sëriñ Touba ma doy te loolu jëf na ko ñu gis ko ngir bi ñu liggéey tool bi bu muy pare xat le sëriñ Fallu wàccub liggéey tool bi ci loxol sëriñ Abdoulaye xat ci la jàkk jaar fa takki rek bañ ko yóbboo sëriñ Abdoulaye xat daf ne tool bii mooy suma taaw ci toolu sëriñ Touba yi kon sëriñ Moussa yaay suma taaw su ko defee nag kon taalibeb Serigne Touba la gannaaw booy juróom wàccee liggéey muy Mamadou Khoulaye sëñ Bassirou Mbacke moo doon sëriñam am na ñoo xam ne seen mbaax foofu rek lem toogu naa Serigne Touba wala Serigne Touba xolu sama bàyyi kese ca lañ ñam dooluñ ca dara ca lañ leen toppee ca lañ leen gëmee su ko ñoo xam ne yam ca loola bàyyam ñëpp xam nañ Serigne Touba gërëm nañ ko ñëpp xam nañ Serigne Touba seexal na ko su yemonte loola cëpp ndax bam ci yemee wootewul xam yàlla te loolu mu nga amoon ay taalib du ko gëmoon lool bëggoon ko lool
motax leg leg am waxtanam da na jël bay yu xamne ñun ñi da ay domam dañuy dawalé téré Seyd Touba yi diko ut ba amna benn bay itam bu xamne barki demb rek la dajé ak mom ci mimbi té yag na koy hut té hit yag na mokal bay bobu fi muy waxé né yawmal qiyamati tatirul liqatibatan wal anbiya bu khulqat wa kama yaqulu quluba bay bobu mokal nako awamay gis téré bi ci ay kaddu daf dan wo dajale ñep ñun gune yi ñu dajé mu neñu ku mokal ben khatu qasayid ma jox la ñaar fukki deureum so mokale khatu alquran mu jox la ñeen fukki deureum waxtu woko jangé ba teuriko mu yëkëti ñeen fukki deureum jox la lolu bari na tay xalé yu xamné ci dëkk bi ñu ngi jang ci lolu la ñaaré ba jang kon nak suko defé kon ki bu ne serigne touba ma ci doy waxna dëkk ndax diirëb li ñu and ak mom gis nañ mo and ak nañu ak mom siari ji seigne fallu and nañu mom siari ji seigne abdoulat and nañu mom siari ji seigne abdou khadir and nañu mom siari ji seigne salim mbake and nañu ci seigne salim mbake ci la mujjé siari ji ndax ci la wacce ab legge ci haye seigne salim mbake ci la wacce ab legge ñu and ak khalifa bi mu dem yes luat ci seigne salim bi serigne sallé wacce ab legge ñu delu handa dem siari ji xexlu hat mu delu handa ñun dem yeslu wat ci serigne bara bi serigne bara wacce ab legge yalla defé ramam naqadi mu delu ñu yonni ne yeslu wat ne ci serigne abdou mu serigne sidi mokhtar ba ba legge tol ba ci loxom lañ koy tek kon ki jëmul ju xamne mourid la Serigne Touba la doylo ndax daf ñu daan wax ne lepp luma am Serigne Touba ci la ko jëlé moy suma gegg bi nga xamne lepp luma am ci walu xam xam ci walu hegg ci yalla ci walu barké lepp Serigne Touba rek la ndax daan nañu wax ne fonk leen mo suma sang ba qadimu rasul ndax luma am ci mom la ko jëlé ba denk nañu neñu bép mbacké mbacké bu ngeen dajé jox leen ko dara jëjë ak adiya kem li ngeen am waye nak xam leen fu la joxem ni bu leen kenn ñet def loon leen lu ngeen manu lank leen ci sama biir terbiye gogule Serigne Touba sama baay yoni na ma ci mom ñaari yoon xamna man lay tan sumay maga ngi fi ma bokk ñom bay ak yaay sumay maga ngi fi yi xamna dañu bokk bay sumay ni yaay ngi fi xamna terbi yeewu nañ dañ wacc leen sumay maga ngi fi sumay ni yaay ngi fi yo xamne mo rek ki ñu deg ñu nax kan mari yasin bo mari yasin ngi fi terbi wona da wacc ak lay ci sumay magam terbi wona da wacc omar jema moy maromam la sumay sama ni yaay lenki mo sama yaay ño bokk ben ndey ak ben bay terbi wona ba wacc ci mo xoreji ci mo may sen mam may sen papa moy sama papa man te mami gune yi to baba bokk na ja ñu ñu dañu ngi fi waye su bëggana dem ci Serigne Touba amul manu da dem ci bopam man lay xone ma kay dama na Touba ñaari bo Serigne Touba mu ngi ñaari may dem ñaari mu ne yar yoon nak yo xamne wenn wu ci nak dama dem suma gisse ak borom Touba dem man ak mom rek kan duñu ñaara xana yalla lolé amna ko ci Serigne Touba xamne la wonit agon na fo xamne ci doole ak mbolo ak talibé li fété ci mbacké gi wolu won nañ ko lol
rawati na serignam ba muy serigne bassirou say bo xamene dañ dan santane ci tol yi ba kurel yi ak talibey fuñ meuna ne ci salum jot lettre ya ak ndigal ya cheikh moussa sasu bopam la dan yor te ken du ko ci jitu te ken du ko ci man te mo dan eppele sas te mo dan jëk paré lolu bokon na ci li tax mu gëna ragneeku ci kanamu serigne bassirou mbacké ndax boba yalla mayna ko mbolo lol ta lola yit yemul ci serigne bassirou ndax ginaaw gi yit bi nga xamné serigne bassirou wacc na liggéey kolere gogou ak wa mbacké gi xam giñ ko xamone ci walu liggéey ak pass passam ak mbolo mi ko yalla may taxone na saasu ne dañ koy wo diko nemeku diko wo ci santane yi lola doxal nako ba serigne abdou hakim mi nga xamné sax mo muju yagul ca tolam ye nga xamné moy touba medina ca ginaaw kafrine ñet yoon yi nga xamni tool ba toj nañ ko yépp wa keur cheikh moussa dem nañ fa ci ndigalal ki nga xamni moy khalifa am muy alhadji keba cissé tayit mbolo la fay yobbu ñu jox ko dara tayit matal sa samit ba tayit lolu mo ngi koy def tak mo ngi koy matal bobu serigne bassirou mi nga xamne doomu serigne touba la te mo fété won salum cheikh moussa dafa bokkon ci jiwrinem yi gëna mag ci salum nga xamne lu serigne bassirou dal santane mom cheikh moussa da ci am wallo wo xamni wuñ tanal bu fam la te kum ma sa dajé ci liggéey seigne bassirou mo la man ci jamono bobu kum jama sa lay te njabotu bu fam la andal ay talibam ak ci bokam waw kon kenn na talu am na talib mu man ñepp bobu ci jamono joyu nga xamni lu seigne bassirou santale ci salum kum ci dajé mo la cey man waw jamono bobu itam serigne bassirou dal ko galé ci salum dekk bobu di daru nga xamné at bu né lu mu néw néw dal ko galé ci ngal go xamné dal ma 24 lu mu néw néw mom cheikh moussa mu diko dal nga xamné diiru mu fay nek kuko soxla fo nga ko tek ci kërëm lolo dund na ci bébé serigne bassirou wacc la gi bu dé walu la gel mu ñu ñëwale mastu wacc la stawati di lolou likoy fendel moy ku muy leggelo ko do ko leggel gannaaw lolou lako yalla binti won ku muy leggelo ku ne do ko leggel gannaaw kon leggeyam yee moko don taxaw bopam lu ca mata soppi mo la nan ni la nga soppi ko lu ca mata saxal itam mokoy saxal lolu la doon dundé lolu jexital la ci mbirim yëm ndax lepp lo xamni li itam kelifa ma ko koy leggelo itam lu mëna doon kelifa am diko ko leggelo mom ñam cay o ñu and ci ak mom mo leen cay jitu and ci ak ñom lolu taxon la mu daan am ndam yo xamni dan na ko ñort ñep té lolu mandargal nako ci ay jëf way mandargal nako ci wax da daan wax njabotam toujours ak ñi ko jégué jamono dañuy yok manam nit ñi dañuy yok ci suuf ci du yok kon na suuf bo ci timé lo jappalé doyna la da nga doyna ko itam jamono dana mësa ñew nga xépp ko lool té bo sagalé do am lo ci ndax néna suuf du yok loolu waxam la jum daan wax day man waaw nit ñi dañuy yokk waaye suuf du yokk da loolu bokk na ci li taxaal mu koy kii ndax ñen ñi dañ ko daan yërëm ci tollu waayam fi ay atam tollu ak yitte yi ñu yërëm ko ci yëngute yi mu ne muy soññ nag di wax ne nit ñi dañuy yokk waaye suuf du yokk te gannaaw yitte yaa ngi yokk nit ñi di yokk te li ñu yitteyoo li ci ëpp ñu di ko soxla ci suuf té mo waxal bo fam né métier yépp moko acc ci mbay té lé bu bëgg ci amal xam nga ko kon du xépp fu mala ñu fu ma la mel ci rolam lu muy fonk lay doon waye du ko jissal gannaaw mu fonk nak liggéey waye ci fonki lo xamne mom du ne daf koy santane tok da ca jitu waye di ca soñe nak
képp ku ko nangul dal la sañ ci liggéey ndax ni mu daan bayee daf daan def boo xamee ni nawet bi des na weer day fekk mu parka patanta ji ak jaxatu ji yépp bam dekk bu ko defee bu desee weer ñu commencé di ko roose nga xam ne balaay weer wi da deexee ba yàlla bëdd sib bi day fekk muy tontoor ko defee bu tawee rek day continuer def ndom muy jaay terexut nag ñu ngi dem di bay ci tool yi nawet gerte dugub mboq bayteef yooyu kon li mu waxoon ne métier mbayam a ci doy loolu moom feeñal na ko diirab dundam lépp liñ xam ci moom métier mooy mbay kooku boo ko xoolee nga xam ne dem na ba weex te nangu da toog da nga daan téye rasuwaal di roose mu ñëw ba ci fi ngay roose ne ko nii xamal la na tooy na mbaa tooyut mbaa mu ne defeel nii mbaa defeel nii tengaar day dem ba naaj wi tàng mu yónnee tengaar de bi ngay nit ko mbaxana bi mu sol daan na dem ba yenn ñi sax di ko yërëm ci loolu naan ko demal toog ànd ak mu wextal ne ci biir tool bi di wër ba mu sob ko mu dem toog mooy daal na ci def yitte lum man lum laaj ci yitte dana ko ci def entrant ak topp ko guddeeg bëccëg loolu daal na ko def leneen la ca tege mooy barke waaw waaye man jàpp naa ne lam daan daj ci tool ku ko daj ci sa tool it man caa génne lu niroo ak moom lam daan am mais loolu nag moo jafe loolu laa jafe tool bi da koy topp noor ak nawet du ko bàyyi waxtu wu ne mu ngi ci tool bi bu dee noor bi la tool yi dugub yi mu ngi uti fumier fu ne di ko yóbbu ci tool yi da koy jaral sax di ko jënd di ko yóbbu ci tool yi da ko ci sotti balaa yàlla jotee taw dana set dana ko labour maanaam dana ci dugal ay machine yi ñu labour ko xotti ko bu dee dugub la loxo lañ koy jiyee ndax da koy rëdd ak ay bant nii galan ko fii toogooy war a nekk foofu loxo lañ koy jiyee nga xam ne moom bu koy bàyyi mën na ko bàyyi côté bu ne dana ko bàyyee côté bi nii bàyyi ko côté bi nii loolu bokk na ci lim ne moo daan liñeel boppam itam ni mu bëggee distance bi moo lay wan nii laa ko bëggee liñ itam moo koy tracé benn ni mu bëgg mu mel ko loolu moo ko doon defal moom te loolu du ko sant kenn moom mooy taxaw ne la lii te loo ci def lu bokk na loolu mu dindi ko waaw waaye leneen li barke la ndax nit dana ko toppandoo niroo niru la moom te benn hôpital doo mën a am lu toll ne noonu ndax foofu mu daan bay tollu dër bi ci ginnaaw kër yi diggante batante beeg ñambi bi mu fa daan def ak mboq bi mu fa daan def ah nit daan na bay lu toll lu benn nopi te doo ci gi rendement waaye toolu batante bi mënutoon a ëpp hectare waaw waaye loolu bu jot lim ci daan génne ay millions lañ yor ndax boo seetee semaine bu ne nga dagg 35 sac ba 45 ba 50 sac ci batante saako bu nekk bu neewee ba néew nga jaay 8000 francs te danay dem ba 15000 saako batante dana jaay 8000 ba 15000 kooku boobu bu fekkente ne def nga ci benn weer rek daanaka xaalis bu ba la li dem nañ ba dugubam xàmmee nañ ko ak mboqam ndax attanuñ ci suuf nangu caa jëf nangu caa def fumier tooti dundal suuf bu nekkit def na ko ndax noor bi daan nañ tracé nii daara ji daan nañ tracé nii xotti suuf si nii da tibb xetax da ko ci sotti ci noor bi tibbi xetax da ko ci sotti su ko defee ñu taal xetax boobu su yàlla ji tawee foofu ñu taaloon foofu la ñuy tegaat machine gis nga bu saxee dugub jooju bu saxee da nga naan déedéet waaw te loolu xam nga ci xereñ la te nit ñi maanaam demoon nañ ba engrais daanaka suñ tund woowu engrais moom moo leen ko gëmloo ndax ñu bari boolewuñ ko ci woon seen liggéey xeeti machine yi tubaab yi di defar di jaay xeeti ay arbicide ak yooyu moo ko njëkk jëfandikoo ko machine yi ñuy labouré moo ko fa njëkk jëfandikoo li mu wax ne mbay a ko doy
waxna deug ndax serigne bi ñaari hat kep la demu tol kon dund nañu ak mom juroom fukki at ak lu top yu xamne beut bu set buñu xeyé dem tol ñok momay nekk ci tol ya do am ngëm nak iler bayut comme ñun waye dana top ci suñ ko ñax go jël mëna la ñax gi dir bobu and ak ñun ci mbay mi bi fi ñu da waxé tay bokkon na ci tol kërëm yi nga xamné daf ko daan bay nor ak nawet gasson fi ñaari ten way ben ten bi benen ten ba nek ci kete sey nor ñu daan ko rosé nor ak nawet daan fi bay batanta ak yeneen xéti mbaytef man na la wax né la ci liñu xam ci halatam ci yëngutum ci walu liggéey xeyna xel day fat waye ñakul sax yeneen yo xamné xam nañ ko ci yëngutum yo xamné ci walu liggéey képp ko and ak mom andon ak mom ci yoyé la jamono man na wone ñéwo kenn ci walu yëngu yow mom fo jaar ba jall xana nga bañ ko waye soko nango mom nga am ngoko won na la yoon wa motax ñepp ku andon ak mom rek ba nga déggulon ko ba nga fa daan téw mom liggéey mom jaaxalu la foy jaar bo sutura sa bop ci aduna yit ak sa njabot jaaxalu la xana nga bañe jaar ci yoon yoy waye soko nango mom jaaxalu la mom mo waxone képp ko am soxla ci njabot gi sa daan la ko daan faral de képp ko am soxla jogal liggéey man ñi ngeen di gis bu kenn yaakaar ne dana la fi baal dara loolu moom da ko daan wax te njabot gi la ko daan faral de képp ko am soxla jogal liggéey ndax bu kenn yaakaar ne dana la fi baal dara lépp lu ma liggéey nana bu sotte dana ko xaj ñetti xaj bi ma def ko addé benen bi ci def ma def ko matériel delo ko ci liggéey bi ci def ma dundulé ko njabot bi loolu mom moko na wax ci lamm ñep nit ko xamné la woon fu mu waxé njabotam té ma liggéey la koy wax ku dundu nga xamné dundam yépp mbay la ci tannon nak donte daan na def yenen ci bir waye mbay la gënon na gëm ci lepp lo xamne mu ngi koy liggéey daan na wax ne mbéccé mbay moma ci doy serigne touba moma ci doy jaamu yalla la ilaha illallah moma ci doy amul ben domam bo xamne nak duut ci lo liggéey rek lako xir ndax daf daan wax ne képp koo xam ne sama doom nga maa ngi lay ñaan bul yaakaar taalibe yi na la taalibe yi yaakaar mu ne ab sëriñ taalibeem daf koy yaakaar waaye bu yaakaaree taalibeem yi moom wàcc na la ko la nga xam ne loolu moo tax ñu ne sëriñ ba tax na yaakaar naa suma juumut doomam boo xam ne du liggéeyam ci lay dund foog naa amut la ko dalee ci xalifa bi ba ci gën a tuuti liggéey rek la ñuy dundee fii ñuy wax fàtte ko moom ba mu koy sanc bokkumoon ci ñaar noonu moom dem sanc ko waaye dëkk la boo xam ne bi mii noonu naa ko ndax daanaa fa dem fa la gën a yàgg nag ci mbooleem dëkk yim sanc muy fàtte ko toj fa àll bu yaatu njaboot gu bëri fekk ko mu di fa liggéey fa la nekk nekk fa nekk fa nekk fa ba lii mu woote nii foofa la ko fekk waaw lii mu woote nii lu jiitu fate ko kenn déggul ko ci làmmiñam waaye foofa la nekk nag nekk fa ab diir bu xaw a yàgg ci la jékki-jékki nag waxal boppam ne njaboot gi ko yàlla dénk nii mooy soxna yi yàlla de am na lum ma nattoo loo xam ne lii bugguma cee gàddu gennaaq
ndax mbir la moo xam ne dama ko war a topp te it bugguma caa gàddul kenn àq. Kon nag léegi kenn ku nekk ci yéen mën naa delluwaat fa mu jógee ko woon ma topp sama liggéey ba xaati dogalu yàlla. Cheikh Moussa da doon sëriñ boo xam ne ku ñeme woon coow la, ku tumuranke woon la, waaye lu jiitu ak tumurankeem daf doon sëriñ boo xam ne ñàkkul dara, ndax dafa donn baayam noonee nga xam ne ku sëriñ tubaab Moussa seexal boo fi jógee sa doom sa taaw mooy toog ca xilaafa ga mbooleem ku wékku woon ci yow mujj yeeslu ci sa doom, loola Cheikh Moussa daf ko amoon ci bàyyam Momar Khoureje Cissé. Te loola ba mu koy am sax moom sàkku ko woon, ndax booba du moom moo mag ci ay doomi bàyyam, waaye jikkoom ba ak xam-xam ba ak yaarame ga tax na ba bañ gisatul bàyyam la ëpp ca mbooloo ma yëpp dañ ñëwoon daal di yeeslu ci moom. Mbooloo moom nga xam ne moom la amoon mu bari woon lool ba lum ca bëggaan def def ko ca, ndax nit ñu bari daan na ñëw di ko siyaare di xëy ci ay toolam ak di ca gond. Waaye keroog ba nga xamee ne la koy dikkal dikkal na ko, keroog la xëy tas mbooloo ma daal di wax ne soxlaatuma ku ma liggéeyal, laaj leen ma yàlla ma xamal leen yàlla ngeen dem jaamu ji yàlla. Wax ne sama jaamu yàlla gii bu ko kenn yaakaar, ndax bu ëllëgee yëmal xiyaam am naa ci soxla. Kon laaj leen ma yàlla ma xamal leen yàlla ngeen dem jaamu ji yàlla, bu leen yàlla di fay du ma fekkee, suma yàlla fay du ngeen fekkee. Loola bokk na ci yi nga xam ni wax na ko te mu nekk lu mat a wax. Te it sëriñu jamono tey ragal ko, ndax koo xam ne bu fekkoon dafa bëgg mbooloo mbaa mu bëgg daraja kon du woote la mu woote. Waaye lam yor gën lu ne gën mbooloo gën lu ne tax na Cheikh Moussa nangu tàqarle koog mbooloo ma. Te it bëggoon jëriñ nit ñi it moom it mat na cee bàyyi xel, ndax bu ko neexoon la ko yàlla yëgal mu téye ko continue dund ak mbooloo ma ci li sëriñ si dund ak mbooloo mi seen mbooloo. Waaye bëgg a jëriñ nit ñi nag tax na la nekkoon ca moom mu daal di xëy daal di koy feeñal. Bi mu bu muj bàyyee koo daal di ñëw foto ko fekk ñu fi. Boo man maa ngi jàng alxuraan ci daara ji Mag Cheikh ak Modou Camara ci kër gi, mu ne dem leen ngeen oxal ma borom kër yi yëpp ñu ñëw ci boori timis ni dem nañ bay taxal pour bëgg a jàng. Noonu lañ fa teg taxal ba dëgg woote kii aw ndeyjoor kii aw càmmooy ñu woo dëkk bi ñu ñëw. Biñ la wooyee ñu ñëw booba ñun bu ne leen dañu jàng xaw ma sax man lu tax ñuy woote, waaye woo nañ leen ñun ñoo woote ba pare ñu ñëw. Bañ waxtaanee ñoom nag ci woote ba noppi ci lañ waxee ne ah sëñ bi kat nee na yeewi na soxna yi. Am na mag bu ma ne waxul loolu daf ne képp koo xam ne kii daf ne egg naa ci yàlla ba man ci eggale képp ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp ma yóbbu la ci yàlla ba nga yëkku. Képp koo xam ne kii nag àdduna rek a taxaw ñu ànd bis ni tey tàqale ko nag àdduna dootuma ko takk. Waaw bis ni tey tàqale ko nag àdduna te dootuma ko takk. Daal am na ñenn ca mag ña ñu woon am na ñu ma ne tileetali loolu parce que man bu ma xelee la maa ngi jàng suma xel sax nekku ci yooyu. Waaye bi ma digalee ko suma xel day nag man laaj mag ñi nga xam ne fekkee woon nañ ko te ma woon leen ñu wax ma ci yooyu. Serigne Touba mi ma toppoon doyloo ko jëlee naa ci darajaam loo xam ne bis ni ki tey loolaa ma gën a ñor ci mbooleem lu may dund mooy xam yàlla yëg ko te man ko xam le. loolu ba mu génnee ci làmmeñam nag mboolem ku ko ñeme woon kere nga ko ragal waaw. Serigne Touba mi ma toppoon nee na amee naa ci darajaam loo xam ne bis ni ki tey moo ma gënal lu ne mooy xam yàlla ba noppi yëg ko te man ko xam le.
mu daan wax ne nag jàpp naa ci mbinjam Serigne Touba ba mu yóbbu ma ci yàlla ba ma yëg ko ba man caa yóbbu ab jaam daan na ko waxee noonu. Waaw nee na jàpp naa ci mbinjam Serigne Touba mu yóbbu ma ci yàlla ba ma yëg ko ba man caa yóbbu ab jaam daan na ko waxee noonu. Ba nga xamee ni jógee na photo ko ñëwoon daaru wax wax yam daan wax mbooloo ma ko toppoon li ëpp ci ñoom dañ ko won ginnaaw ndax loolu mandara gay mujjadit la manday gay xutbu zaman la ndax jamono boo ko naree yeesal faw lépp lu fi nekkoon te nit ñi yaakaaroon ko te gëm ko te jàppoon ca boo ñëwee day mel ni da nga koy tas mbaa da nga koy yàq moo tax yeesal gu ne day niru ak yàq. loolu moo tax nag bi Cheikh Moussa waxee la mu wax ñu bari jàppoon ne daa soppeeku ba mag ñu bari bàyyi woon ko. ndax booba mu ngi woote xam-xam bi xale yi ñu ngi ñëw mag ñu nag li ci ëpp jox nañ ko gannaaw ndax la ñu waxoon moo da dafa soppeeku te nit ku soppeeku neexatu da àndal mag ñu ñoom loolu la ñu waxoon li ci ëpp bari na nag mag ñu xam ne ñoom dañu dëpp ànd ak moom ne bu soppeekoo ñu ànd ak moom. la mu daan wax it bañ ko ne da nga soppeeku mooy leen wax ngeen dëgg dama soppeeku waaye nag suma ndof gii danaa ko wàllu ñu bari suma ndof gii danaa ko wàllu ñu bari ndox nag bu da wàlle kon am na lu ca nekk mooy ndofu xam-xam bi waaye lam ñu daan wax moo de dee dof laa ci nit ñi waaye nit laa fa yàlla nit laa fa yàlla de. man sama dem daaru li ko sabab mooy métier man jàngalekat laa woon. bi ma eggee ci kër gi nag rendre naa compte ne kër gi benn jigéen nekku fa du mag du xale waaw Cheikh Moussa rek moom moo fa nekkoon. toolam téeméeri nit daan nañ ca dal soo ba jant bi sox sawar ca loolu it nag waaye keroog ba mu xëyee ne xagg naa ci yàlla man ca yóbbu jàmm kaa dugal ak am ñoo xam keroog bañ ko déggee kër lañu wane gannaaw. ci ay taalibe kon su bëggoon taalibe teg ko fa suuf waaye dafa dàbbali kàddu ga ne ku ma lëggyeel ku ma jox ku ma laaj li ma yor ko moom ko nag kàddu ga leen ca la tumaranke ca la yéete mag ñu bari dokkuti sëriñ ñenn ci des xutuñ sëriñ waaye dañ koy daw ñu la nekk ñu tuuti ci mag ñi nga xam ne ñoom fu mu nekk ñu nekk fa lu mu dugg ñu dugg ca ñoo ko toppoon ñu tuut loon ci dëkk bi. fawaa ñi nga xam ne tey ñoo doon sax-sax yi photo ko yi nga xam ne ba Cheikh Moussa ooye xam-xam bi kenn arrière ci mooy Mod Diabou ci kër mariage Maka Modou Mbass Demba Koumba dégg kii bàyyi ma kii ñu mu tuddati. daayi Mod Touré ji Baye Amat Baye Moussa Touré Baye Amat waaye man ñu doon photo ko moom daaru la nekkoon Marte jóg daaru moom dégg ko ñii ña nekkoon photo ko ñii ñoo ci de ñoo xam ne wér na ne ñoom masuñu démissionné benn yoon waaw te it jàpp naa ko bu baax sax. loola ca lañ mënee wax ne kon sëriñ bi dafa tas daara lëbate ko sosaat daara ndax loola daloon na sangam ba muy xaadim rasul ndax daa yoroon daara ju mag waaye keroog bi muy woote àgg ci yàlla nag ku ko jàppoon da ngeen da nga koo bàyyiwaat sëriñ bi it loola ko moo ko mujj dal. diir bi nga gisee nag xam-xam bi feeñu ko diir boobu moom am na lu bari loo xam ne fekk nañu fi xam naa ne këram daal tas na juróom-ñaari at yoo xam ne jigéen nekku ci kër gi la mu wax it ñu déggu ko moo de gaali góor yàlla yépp dañu départ war a teeri moom mu gaalam gi départ mu bëgg a suux te jigéen bëgg koo kale mu jaral ko nag tas këram. moom kenn rek moo ko mal di wax daaru kenn moo xorja dem na ba bu xëyaar bu liggéeyan ci toilet ba wàcc su ñëwee sangu ci kër gi ba noppi mu jël mu bëgg a dem ci mango ga fa muy yendoo ñu jël basaŋ yi topp ci koom bu ñoo yegg ñam fa fekk ñoo dañoo dem bàyyi ko fa ñëwati na de bu ñëwee day cool yi jógati laay kii du noppi day dem ba booy tukki sax boo xamee ne moo toog fa dangay teggi
ndax da nga na suma fa jaaré dotuma dem ñepp da ko daw ndek ci wolu bari rek waaw moy téréwul dara mom mu ngi japp ci batu la ilaha illallah rek mu ngi japp ci ne dana tagal islam ak shariatu mu ngi japp ci ne dana xamal nit ñi yalla bam bir na xamna yalla tey da na wax ne fek juroom ñaari hat ci kanam dana fi feñal lu melni jant fi ak juroom ñaari at ci kanam dana fi feñal lu melni jant wa xam nga ko xamne bo soxla won téméri nit légui ñu dajé ci sawet nga dem ba sa sat la gi pour ñi defal la ci ndox sam daf lay bëggata lolu ben la ci ndax doko gis do gis kula jégué ba man la ci defal ndox té lu jitu lolu bo soxla won téméri nit ñékkol ñëk dégg fu mu leen mëna fekk ñu waxu fekk ci la laaj la lo bëgg ñu defal la ko bu dé da ngay laaj ñu jox la bu dé da ngay santane ñu def bo démé ba nga xamné bi yow fi nga tok ku yundo seen la fa barab ba bu mané téggé sax day téggé jaaré fénen ngir bañu jota yok yow lolu leen la ci ku dund be am ay dom yu mag goor ña mag jigen ña am ci ñu sey tuma ranké dabla be ku la gis ta xamul la yeeram la lolu leen la di ko xamne ki fu way ma sa soxla bu la xamé bala mo dem ci kenn jaar ci yow nga dem be ku la seen bu la ñëk gis yow do ko gis lolu leen la di kulil haqq wala kan murad deug goko rek lo doon wax setu ci kuko bu ko setu ci kuko bay setu ci ko and ak mom setu ci ko andut ak mom juroom ñaari at yoyu bi mu passé nak ci la commencé nak waxtane xam xam bi ci dekk yi démé ni kër saako njaxate ak yenen dekk yi nga xamné wër nañu ko ak mbolo mi nga mbolo yi nga xamné ñu ngi ñew ci mom ak mbolo yi nga xamné daf leen yene xam xam bi te ñu rako daw daf nako ak dir bu yag boba jamono bobu pay la hat mo nek ci jall bi le ma yalla yo ci jatti ay ru haare mi ne ci nak tek ko ci lo xadi mu rasul mi nga xamni wax la mu jogi na haare mu rasul yor nako ci ci daru ma yekati ko ci akom bi ko bëgg ñew ci sama ci delu gannaaw dama ci taxawl kanam la jëm rek ku neex kanam la jëm ku naqari kanam la jëm ndax li tax moy la ilaha illallah ci lañuy yéssalé jamono ci lañuy yéssalé pass pass te nañuy xamé mandar gay ku yalla yonni ci baat bobu lañ koy xamé ndax mbolem ku yalla yonni nga yëmunt rek baat bobu la la jox ndax moy liñuy yéssalé pass pass loolu nak bam ñëwé feñal ko yitt hakka sa ci lañ ñam bëtt am gën ci lañu xamé ni kon ki moy qutbu zaman bokku na ci wax yam daan wax masalay dem daan wacce ci rasulullah ni lay wacce ci man lolu bokku na ci wax yam daan wax Cheikh Moussa manam xam xam bi muy wote ni kep ku koy wote rek wote woko yalla mo la ko wote lo yow wote wo sa yefi bok yalla ngay wotel Cheikh Moussa mom borom bes bi moy ko xamne suñ la waxe jikom wax la doxalinam moy jikko yeenante bi rek yeenante bi liko alquran wax lo rek moy tank jinn ji mu bok ci borom xam xam yi
yalla dafa wax yeenati bi ne deug ñew na neen dem na te dem ak neen day dima dem rek neen nak moy xam lu dud yalla sukkande ko ci lu duhut yalla top ko lu duhut yalla loolu yene fi daan dak borom bes bi yit sun la waxe jikko moy dox jikko moy doxalinam moy jeffinam moy waxinam te li dak ko dak lu duhut yalla saxal yalla lolou mo mosone nek itti o feñ ci jamono ju xamne fekk na islam tumaranke ci diko jeffe num dawul solal ko bubu mum momul montal ko tank yi xamne munul dem fi le cheikh ndiam fekk islam fa tabarakallah ñew nek ci mujjidit di yeesal pass pass nit ñi di defarat sen xol di ko leral xamat len yobul len ci promettoire ak watax ñara mo nek watax guru yalla moy ñi gor gor lu jëm ci yalla jigenu yalla moy ñi yafu jox gannaaw yalla te jox gannaaw yalla moy deggu la ilaha illallah la ilaha ndax yeen yoonte bi dañ ko yoni won liñ ko yoni won la ilaha illallah cheikh moussa dafa wone li ñu joxon yoonte yi loolu lañ ma jox xaraf fiin baati amul ben woute waxuma na yoonte la de ñu ne ko wa mu ne way lañ joxon yoonte yi loolu lañ ma jox la ilaha illallah dina bol yalla kindi na ma ci ci daraja xadimu man la xote ma leeru baati de ila illallah amul ben yent bu yalla ma su yoni te du lam jox moy la ilaha illallah to lolou bo delo ci alquran fek ko ci bo delo ci hadith fek bo delo ci goor ni fek ko ci ya lox ñu ko fasqurullaha qiyaman wa qu'udan wala junubkum ko lo ndigalal yalla tud len ma ci taxaway ci togaay ci teud faskuru la bukratan wa asila tulle ma subay ak ngon faskuru la sikran ka tullen yalla tud lu bari su la nexe nga ne tud yalla bari na ndax tud yalla yi bari na bo ci tud tud nga yalla d'accord waye la sallallahu alayhi wasallam wax moko leral alquran sa wonako ala bi zikrillahi tatma'innul qulub dana xol da koy defal moy la ilaha illallah wala nga ne moy tuddi yalla waye la sallallahu alayhi wasallam wax mo leral batub la ilaha illallah ndax def ne khayru zikri la ilaha illallah kon mu leex kon dem tuddi yalla bari na tuddi ngo tudde bari na waye yentu wa sam dafa tan ne nak gën ji tuddi yalla moy la ilaha illallah kon lo leex na ne kon bat bob mo gën liñuy wax bat bob la sax musa yikati da xamna ne moy siratal mustaqim tay moy kalimatu tawhid te moy kalimatu musharafa la ilaha illa moy kalimatu tawhid ni jang tawhid yeb xamnañ ko bone la ilaha illa ñu ne kalimatu alhaq kalimatu tawhid kalimatu musharafa kalimatu shahada kalimatu islam gis nga ko bari lañ ko tuddé way hak sa lepp day wone magaya mak foraya seigne touba mi tay liggey téré tudé ko masalikul jinan té moy subu ay aljana waxuñ na né bo jangé téré bi dem aljana waxuñ na bo amé téré bi dem aljana ñaan na ci nak kuko jang ko am téré bi lepp ñaan na ta way xam xam ya ak yoon ya ngay duggé aljana mom la def ci téré bi da xam xam yak yoon ja daf la ko jangal ba nopi ci téré ba nana ko ba téré dem huti ko daf ci ben buntu ci sikrula mu tamale ci amma dawamu sigri fo akbaru min kulli ma karamu di juttu qad qultu zalika bila israri wala ubay bi sawil inkar sey tubane taqo batu la ilaha illallah mo gëna mag lepp lu ab mourid di bari moy ku bëgg dem ci yalla lolay mourid
motax ñu réré sax Moussa banan duhul mourid ñom ñoo duhul mourid yalla dafal ko tawfiq mu wote ci tariqa khadim rasulullah bi nga xamne borom xam xam bu mag mos na ñew ci mom ne ko cheikh Moussa lan mo ci tariqa man tariqa mo ci tariqa mu ne ko tariqa khadim rasulullah nek aw mo tariqa tariqa khadim rasulullah nek ba ci yag mu ne ko khadim rasul amul tariqa khat tariqa yonent bi la nek yonent bi amul tariqa yalla mo am tariqa waxon ne mom jamme yonu murid fassumako way dana ko yessama ni mako sass murid moy jamme namu ci yalla sa musa ne kalu ñu dem ci yalla kalu ma xamalen yalla nga ne yalla duñ ko xam duñ ci dem tane murid nga yow ya du murid ndax seen seuy ba weddi seuy tuba waxul murid du bamba waxul mu tuba murid lahi la wax lahi ja moy adresse ba ñu bëgg dem ci yalla ñew leen wa ku la woné ka ñu dem ci yalla nga ne yalla mom kenn du ci dem kenn du ko xam xana bo déxé kon na la dem ci yalla dem gi lu mu jëri ñi tassu boba ci dé demu ci yalla dañ koy jël ci dem ci yalla dañ koy def ak sa sago dañ koy def ak sa xel dañ koy ak def sa tayyu bakkan dañ koy ak bëgg yalla gëm yalla waye tok ba dé do wutati ci yalla yow dañ lay jël ci dañ lay jël ci war la laaj war la rek sey jëf la ngeen degg na takali na sharihatu al islam ma takali sharihatu al islam ci wër ndax dañu bokk deñ boole len boole gi na sank nañu bari fi mu xey bis le takali na sharihatu ak islam ci jamono segor takali na sharihatu ak islam takali na sharihatu ak islam te dina ko leral ba aduna xamne bokkuñu ala jibran mu kan ma ko ke jibran khoraja ne ko ah señ bi sharia ak islam bokkuñ mu ne ko bokkuñ le mu ne yeen ni jang lu ngeen di tuddé sharia mu ne ko yoon mu ne ko ndax yoon ak dekk ben la mu ne ko dedet mu ne sharia yoon la islam moy dekk ba sharia dafa ñew pour organiser aduna wa islam dafa ñew pour organiser al-akhirah sa digënté ak sa borom sa digënté ak sa morom sharia mo la koy reglel mo la koy sammal motax sharia sam la lim lay sam bo nango mucc nga so bañé xet dal ci sa ko islam sa digënté ak sa borom la kën duu ci dara so jaamu ëlëk yaay mucc so jaamu ëlëk yaay perte jaamu gogu na nga xamné mo ta yalla bind ni mo la Cheikh Moussa doon woté ne kay may xamal leen yalla ba ngeen egg ci yalla ba yegg ni egg ngeen ci yalla ngeen dem jaamu ci yalla ma wacce yeen ngeen jaamu ci yalla tax xam yalla mom la wote won sharia ak islam ben sharia da ngay samp deuk ba ngay dem da nga fagne xalif samp deuk bu dimbu goy tok yek say bagage def tout def wañ dag yoon mu gëp dag yoon mu dem ci penku dag yon mu dem ci xarbu dag yon mu dem ci jana ci salu mo rek ci dëkk bi la sare moy ci top yoru da la set yow ya topé ne fekk sama fi amatu la foy dem bo ma fekk du ñu mi wéla sare ha ñu no sare islam du ben mu tek ci mom seigne touba ne fa kullu man sa'ala ni fa lay jawab qabla wala tujar al ahli kitab ku ñew di ma laaj dang fekk sa tontu ci aya ba jitu wala tujar al kitab moy aqim salat inna salatan ha al fasa wal munkar wala zikr la akbar wala yahlu matfu wala tujar al kitab kon du waxam yalla la la ton kaddu yalla yalla mo jul ndax tuddu jul dana fek lu jaw ak lu sip wante tuddu yalla mo gëna mag wala zikr la akbar akbar joy fuñ koy tek ndax dañ ko gëm jul lu mu reey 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 lu mag mag seigne touba ne tuddu yalla ko gëd te yalla ko wax yalla ne tuddu yalla mo gën julli ndax julli gi tuddu yalla ko taxa jox yaangi tambale ba nga jappé ba nepp ashhadu an la ilaha tuddu nga da nga ñëwé ci li xam allah akbar la wayan tuddu yalla da nga jang fatih bismillah yaangi tuddu yalla ba nga ruko allah akbar sami'a allah liman hamdu allah akbar
gis nga baat bu moy tuddi yalla ñu ligi loolu lañ ci soxla li ci espoir bi la nak tagal jëm ji suma defé nak kon baat bobu len mo may julli doole jim am motax ñu ni julli kan du ko ba lutax dafa lënk lok baatu la ilaha illallah ta baat bobu duñ ko bayyi mom la la kay jangal ak la la koy xamal moy julli gi bo de bo no taxaw dañ na baxal taxway gi way duñ la baxal julli gi so demé ba mënoto tok ñu la baye togaay bi way duñ wax baxal julli gi so de ba nga xamné mëno tudd ci wetu ndey jor dañ na no tuddé baxna way julli gi duñ ko baye kon andal fofu fu jull fu lu fa jull lan mo fay julli ak fu julli ne liñ duñ baye moy zikrullah liñ tudd baye te moy julli waxna ko di fari foni xamlan ta bu do ni waaw do nako fere yaage ba nopi nak nga dem ci fere mune muy sama seri nga nako ma xam yalla lo ci wax mune yalla kenn duko xam lo fay def dama huti huti seri amulo seri amulo seri don huti seri yalla kenn duko xam dama lay topé lo ma tané serigne bi sula xamalu di yalla ana lum la wara xamal bu la xamalé bopam njëriñ nakku ca bu la xamalé askanam wa njëriñ nakku la ca lum la mëna xamal ta du yalla njëriñ nakku lu la ca yow tariib da fa rombu ndiyam ak bay ñu top la am ngor lool boko santé mu def boko téré mu bay bu jude tuddé la bu xamé xay jox la do ko bay la mu bay bay rek li nekk ci naam hatta nga jox ko naam hatta nga jox ko soko joxe nak benen mbir nga jox ko waye yo amulo ko manoko jot fan ko dana bax yang koy tardé du bax te do bax te rik bu ñewé top la lim la topé xamuko xamulo nu ma def soti def la wara topé na dégg na dara ci yow la mo xon cheikh moussa mune dara ji nek ni nga ko dafa am su boba na dang ko jox ba dara dootu ko doy lu may lol mu gis waye bu ko won sa bop bu ko na ay garab bu ko na ay nit won ko yalla mi dudde ñu suuf ya may batub la ilaha illallah ak leer ga mu andal nga tuddu ko xamne leer ga kum tabbi ci yow hajjana moy sa keur leeru batub la ilaha illallah yam yum tabbi hajjana moy keur mu ne deg rek ke bam tabbi ci yow kera nga dugg hajjana jamu yalla la ilaha illallah mo ci do serigne touba ne wa afdalul akhwali fil marami kalimatu sadati islam lu way japp nako ba te japp baat bi nga xamne mo lay sédel sa l'islam te yalla ne bu ëllëgé l'islam lay fay l'islam dal moy jano ak yalla te doko bokkal man salum la dëkk japp na ne lu nit gatt deg deg nga cheikh moussa cisse ñamé dal romu na ci deg ndax 1978 ma ngi jangale dag jeri serer dag jeri serer mok fi cheikh moussa nek sore fa la xamé won sax serigne cheikh ndjay sang cheikh ndjay sang bi bo mi ngi jangale ci tianda bo oustaz la ko man jomul xeyna tay serigne la man oustaz la baye bo ma ak mom ay oustaz lañ muy jangale tianda may jangale dag jeri fa la ko xamé ma top histoire gor gogou deg ko mu bok ci lama gëna marqué ci li nga xamné woté nako dafa deppok li yoonu tibax parce que yonenti mo xane afdalu ma qultu wa ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah li gëna wër ci luma wax wala li gëna fess ci luma wax moy la ilaha illallah ak yonenti may jitu won yeb lool lañ woté tay so ñu fekk nak ben serigne bala genn kilifa bu ñew sax ci batu la ilaha illallah diko sika diko bak ba bu waxe mu depp kaf ku ñu yalla ko na ngi seen ko bax la parce que so waxu la ilaha illallah wax leneen so ci yeru sa njabot yar len ci len lolu don lo xamne ndax batu la ilaha illallah bo gisse yeferi makay dembu ne won duñ ko tuddu daño xamone limi signifie moy sumeku ci kefer sumeku ci bokale yalla sumeku ci top lu du yalla sumeku gem ci lu du yalla sumeku ne yalla rek la lu du yalla neena lolu la bat bi signifie nit nak dana ko wax ta lu xam sax limi signifie soufiane kay nak lolu lañ lay jangal dañ lay xamal na lu du yalla neena nga déggé ci né kon loolu du yalla amul bu né loolu du yalla néen la loolu du yalla amul mais nak nga xamé loolu du yalla loolu mo jëfé loolu nak ci lañ yar doom adama loolu moy tarbiya bo déggé ñaan diw dañ koy tarbiya ñu né am ñu ko firé né boy tarbiya ni moy dang koy liggéey la non non sax mais ku nekk ak sa papa dang ko liggéey
ku nek sa xarit sax bu jappé nga japp ku nek pak sarak bu jappé nga japp mais su fekké da nga dem ci ab serigne nako dama bëgg nga tarbiyé bu xeyé ga ligéy ga fam nga ligéy and ak mom lool rek la su fi lool la nga tarbiyé tek su ko defé baat bobu nak ci la da tarbiyé ñam da tarbiyé bañ xey nek ay kangam chikulay nak lamagne dana ko def xel dana ko def xol dana ko def fekké yow su chikulay ci lamagne kessa la yam wax gi rek nga ci am way xamul la ngay wax ba man ko fass sa xol bu lamé man tu wax ñak nga ko Seigne Touba yamu ci mu wax la né wa annahu bidatu wilaya wa tarkuhu niyatul qawaya nena la ilaha illa moy fond mag wilaya bayiko moy doyo yow tegaté né fu kullu man zakaraha muhtaqida matmuna daqalidin qadda bat bo ku ko tudde ci xam ko nang ko aljina ay sukkar kon kay war nañ ci xam dañ ko tudd waye dañ koy xam waye dañ koy nang cheikh musa ne kay len ma xamal len ko nak ben man ko tudd man ko fas sen xol ñu ne det yalla mom kenn du ko xam lay ciowli nak mo wax ne japp na ci mbincem serigne touba ba hag ci yalla ba man tagal jam té néna bu haglé jam ci yalla du mom mo lay wax hag nga ci yalla yow ya da dik ne ko man hagna mune yow mim haglé ya koy sét hag sédal sak haglé way du mom mo lay wax né li mo da yalla yow ya ko wax né ka hagna man ci yalla li réral ñepp nak buñ né sékéré ñu fokk né sékéré la bo xamné moy lim ba ca la ilaha illallah wala lim ba ca latif wala lim ba ca nangam cheikh moussa hoti wut lim jëmmi yalla ji ci la xoti jëmmi yalla ji nak nekul ci keuyit nekul ci jëm ju ñuy mars tektale nekul ci jëmmi yalla ji jëmmi bopam la jo xamne bokut ak dara leer la go xamne mo gëna leer leeru jant bi mo gëna leer leeru wër wi su lendeme hit mo gëna leer lendem jaamu yalla nak la ilaha illallah moy da ngay xamne yalla rek ka fi ne do nango jaamu kenn ku rub yalla do nangou dara mom la kurul yalla kon jamu yalla pire lay won neena yalla nak munoko jamu ta xamoko xami munul am ci gis amul man nga gis lo xamul du jeex way xam lo gisul mom du am mané man nga gis lo xamul du jeex way xam lo gisul mom du am doko wax tribunal kon yalla dañ koy gis yalla sa nga xamne nek nit ci lepp la na gis nako ta xamoko soti lepp la na gis nako ta xamoko soti lepp lo gis lepp lo xam te muy deug dañ ko tegg gis soko tege ba nga xamne yalla day mu ñëni mo mel melokan yépp mo mel melokan mel na kenn melu melo ma te mer ken mel ko la ilaha illa la la ilaha illa la mu tecc nak qad qultu zalika bila israr waxna ko nak te yello mako mata te musa ne li ma yekati ñepp yam ci kuma wo ma wax la lolu dindi deug duñ ko neub duñ ko yallo ba tax suwaat yallo mako te faalim kuma weddi nak ndax deug bo ca nekké ka lay weddi bu ci yoon nek bis dana jot mo xamne mo weddi won deug mota mosta gestu mosta yox yo ci lam ne daf da wax ne kep ku deug sama wote bi jox na la ndigal nga ñew laaj ci ma so de jang kat andal ak say téré ngeen jëw ci li nga jang ci lay wan limay wote su fekke do jang kan da borom xel mu refen ñewal sakal mi ki la xamal limay wote ci la wal limay wote 72 dal la waatan ak mom ci xam xam bi waaw te liko sabab moy dama don gontu dem école mo fekk ko ci mango bi may rombu ma deg muy laaj ñafa nek mu nan len yeen de kuma ci laaj sa loxo nga won mako kuma ci laaj sa bop nga won mako ko won ci lay sa nopp ngon mako sen ci ri sayri yep bu mu len ci laaj ngeen won mako
té yeen ñëpp nangu ngeen né am ngeen xel dama bëgg nak am kenn ci yeen ku mu won xelam bima romb ma laaj bobu la dégg mu koy laaj ñafa nekkon ma daldi taxaw bima taxawé taxaw kenn tontu ko té jamono bobu ñoo ñu ngi jàng ak méthode clad ak radio bi waaw ma xamné bu mu fi taxawé radio bi duma xaar ma daldi continue dem bi am ben bes ñuy rër mu ñëw ci sama xel biñu réré ba paré nak ma tok manako kérok dama lon romb ngay laaj talib yi nekkon fofu xawma sax bobu sax xawma ndax talib lañu am duñu talibé ma lay ñeñ ñëf nekkon dal ma nga leen laaj fan la seen xel nek mu ne ma fanko xamam manako dedet wa dama bëgg lay nga won ma fan la xel nek ci nit bobu laaj la ko jëk laaj mom jam ma tok mom ñu waxtaan ba ma rendre compte que ne ki ni outena ak serigne yima Moussa Tassale ñepp ni ñuy waxe wa té argument yi muy indi musuma tass ak ñom fenn wa ñuy gën di waxtaan mu may gën di convaincre ñuy gën di waxtaan mu may gën di convaincre ba am bes ci sama nek ma préparer ben ay questions presque lu mat 20 questions ça wa ma ñew ñu xey ñu ndeki fekk liggey tol yi jana ñu ndeki manako man nak dama ñew indale ay laaj mu ne ma bismillah ma commencé diko laaj mu may tontu way laaj diko tontu makoy laaj mu may tontu makoy laaj mu may tontu be question yi jeex mu ne ma ah di ngi ci gis ne ndax yow mi borom xel nga jang ku jang nga borom xel nga di ngi ci gis ne xeyna amna ci question yo xamne tontu bimu la ci tontu man na la baña doy liko waral dina la ko wax munema nitu yalla bu mat yalla joxnako ñet munema joxnako lo xamene li man nako waxtane ak ñepp wa munema lolu riwaya la tuddu munema joxnako tamit lo xamne talibem rek la ko meuna waxal munema lolu diraya la wa munema nak joxnako tamit lo xamne dess na digënde mom ak yalla ak talubem bu ko tudd ha mu ne nitu yalla bu ne nak yalla joxnako yoy mu ne ma sa laaj yi nak da ci bëre yo xamne dañu dugg ci diraya wa motax ma ngi ak tontu yi mais ni ma la waro tonto monuma la ko tonto non wa ma ko damay jibul mu ne lolu taxul won na juk wa mu ne ma lolu taxul won juk yo da nga ñewon pour laajte mo toge gis ben way buy contester affaire soufiane ki taf tasawuf da may xawa jaxal lutax d'accord nit nak li gëna not ci lu mu xam wetti ko mais lolu du qaida manam du règle bu wër règle bu wër moy lo xam da nga ko wara dem gëstu ji mais xawma na nga mel deug ko bu jaadu mané suñu sété yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di biko yalla yoni mu nek makka yalla xex lo wut ko xexu tak ken def nañ ko fa lu ne nak mais jaamu yalla rek la doon diglé bir bobu kon amna lu doon jangalé defar jikko yi fa nim ka day ñu madina mané so ko topé nga ñew madina duma dugg sax ci kurel bi ñu tuddé ahlus sufa duguma ci lool parce que ciow dafa bari fofu mais man fi may dugg en tant que jangkat histoire buy analyser di deppalé demb ak tay bo ñewé madinatul munawwara yonentu yi bam fay nek amna fa luñu doon tuddé sab al masajid juroom ñaari jakk lu kenn duma contester kenn du ko wéddi tariikhul islam ya xalna mais juroom ñaari jakk yoy lu mu doon jariñ ci madina gëna bo xamé ni jakk yonentu baan fa té ñom ñëf fa lañu dajé di julli tusba takusan timis ge ko estirien war nañ ko gëstu bu fekké jakk ju mag ji mo teunk won ñëf né fa yonentu bi tiyalen ci jité bu amé ngant keneen nonu ci ñëp ci lañu dajé julli mais téré wul amna fa luñu tuddé sab al masajid lu mu doon dé ay nit ñoo fara dem di lelu di foglu seen borom di ko wétal di ko melal ci ay melokaan ak ci ko donte na am na ñuy contester lool mais lool mo wér parce que jakka yoy nit ñi dañ lay julé ci jakka yonent bi suñ paré dem ci jakka yoy foglu yalla dem ci jakku ji wétal seen borom te lu moy tasawuf moy wétal sa borom jim ko bak ci ay turum ak melokaan loolu mu ci la doom adam mi nek dem ba defaru nga xamné lu muy wax day depp ak dogalu borom alors ñi xamone nak loola dañuy japp ne waji day woti xeybiyan mais amul kenn ci ñom ko woti ci lima xam gisuma ben soufiyanke
gisuma benn wadu yalla bu taxaw wote na xamna du ñew gisuma ko yalla nak dana la may nga yegg ci so waxe mu depp ko nak yalla su baba rek ki xamul moko firene waji day wote xeybiyam mais woti wuko dafa jaamu boromam selal ko teunku ci ay mbiram ba non fekk ko ci soufi moy lu melna coton bi nga xamé né yéré la bo xamné bi ahlu soufi ñu ko doon sol bi nga xamé yonent bi ngi nekkon ci madina da lañ sol seen yéré yi ba nga xamé né day taqataqa taq ba danaka day kolé ci seen yaram bi ndax bobu lañ dañ passer tout leur temps di tuddi yalla di wétal yalla daima amuñ won benen préoccupation lu dul tuddi yalla di wétal yalla ñu tuddaleen ahlu soufi légi nak baatu tasawuf bi bu ñëw ba ci dik ci loolu moy ñi nga xamé né dañuy sélal téggu ci siratal mustaqim mais fa bi yalla nak def ko référence fi yalla référence manam ki nga xamné da fay sét yalla pour gis yalla koku mom moy ñi tasawuf légi nak ñi nga xamné ñoo ci nekk nak ñu tuddel ahlu tasawuf dañuy dem ci loolu ba nga xamné dara adina du tuddel safat dañuy nekk ci benn niveau bo xamné da fay élevé wu ba nga xamné dara lu jëmeuti ci mbir yalla dootul nekk lo xamné daf leen di saf lélé nak nga dajé ci nit mo né la ki soufi ku mel Serigne Touba par exemple dem na ba nga xamné lépp dara adina nexatu ko won parce que dafa nékkon ci mutasawwi fune yi kenn ko xamné ki ko ñu raay borom xam xam yi bési sax légui am na ci ño xamné ci jankati dañuy wax né al hal huwa tasawuf solution bi moy soufi yanké lé ndax islam bam déparé ba légui mouma bu na jaar na fi haraka bu nekk ci adina jaar na fi bu nekk jaar na fi jamar lo kuñ jamar lo ñu mujj échec ñu dem di dem di dem bo ci mujjé té li ñu tuddé al qa'ida mu juggé ko ci haraka soufiya haraka salafiya wala mu juggé ci haraka wahhabiyya bu la né xé tuddé ko taxaw jamar lok américain yi wa fi nihaya man lay wax né échec ni nga gis né adina bi li ñi contesté contesté l'islam diko tomal ci tour yu bari soufiyan ki bokku ci dem nañ batay américain yi bokku nañ né al halul islam yi moy islamu tasawuf américain wax nañ doon la né li mëna andi solution ci adina bi tay jamu matalé nit ñu déggo moy déllu ci ni soufiyan ki jangalé kon tasawuf mbir la mo am solo jom nit dana ko xex nak ñak ko xam nit dana ko nit dana ko sofantal ñak ko xam mais jaadu wuton nga gëstu ko mo gën ragalu ma ci kenn nak ma dem nako ma ne dama ci gi ñaari laaj ko yo xam nak ñaari ay yo xam fa at nak ci amu dam dama ta ko ma ci fana dal far man xal xalana te mu ñu la na la mu ko bi amé ko lu tudd fi mo ku nek xamal ko bu bele de deug bi amu mu ñu andi man ko yalla dem na ina ma am ru sa ar sa an al ko fu fu suma na rahamal tan la ma xamal dama ko nekkal mu nek mu delotu nak inna allaha nakala khalaqa bina samawati wal ardi ak fu fi ci te dal ci nek ko mel mo mo jara ba su fekke kun am bind am bu fekke bind am kun am defal dara mo def dara net na ñu am ben sadd da pour ma ci waana fofu la mu tuyé no ma aw nga na jangal bi nga mëna jangal inna la mo ko inna la khalaqa samawati wal ardi mo ana samawati mo ko mu ngi ci téré ñu ana samaati mëna ko mu ngi ni ci fiir ñu fiir ko bindu wala ci xolane ñu mëna ni rek la jéxal tak dëgg rek am mëna ma ana samaati mëna tek rek mëna man nak kala mo la ru kala la ru ba xamna kala mo la moma tontu lu dëgg dama fo baye ko mané ko ko mbaa ku so way juru bo mané ko so ma ñaar ku so way juru digge mané ko so na ma ñaar mané ko ay ni nga ma def ni man dama bëgg add ci yalla te man tidian la mënu ma nekk mourid mune ko mune ma nga deug rek bañu rek dañ koy def waye fi ci njammi rek mabu yi nga mabu ni mu ne mang lay lebu mabu yi nga mabu bo xamna ma mo lepp yi nga lepp wala ci te ci ne lepp nga dina jax mu ne ko lolu may wax mu ne mu ci tiyan mu ci mourid fi mu lepp ko bëgg da nga nekk mu do ko nepp dem ak sét ko fi nekk mu ne ko nanguna
munu ma nangou taxulou la ñu laccé la taxone ñal mort ba mbiral ko la waral bu gisé ak sa Moussa ci alcorane la né la waral mu gisé ak sa Moussa ci alcorane la né bu ñeen bu day nak dajé labbe gi ku waxtar talman ku bari won xam xam ñu waxtaan ak mom du waxtaan ak mom ci benn dëkk du waxtaan bu yag mula mag ñu de raw nañ na way jox leen ma xalé yi mag ñu de ko ré bu mu dene labbe bi neleen ki ëllëk ñi tegg mu day ki mo koy tegg ci ki lay baye labbe bi ci saasi leneen ko booba dëgg lo fa am légui nak bu nonu amé bu lay net ni nak da koy giñ ci téré gi borom bi mala billahi wallahi talla waat la ci barka alquran ni mala ko net ni la amé légui nak buñ defé lolu nit bi mag ñi dañuy dem rek and dem touru ji ñu di ñëwé paré fukki yar ak ya ak dal ñaaral bi ñom ñepp ñu and dem touru ci jakk ay dem touru ji lolu mo nekkon bu daay dama joxu ba tagu lako way ñu ci dara bo yeen ba ngay deg ci booru mbuur bu daaya ko sey dañ ñen dafa tagu ma bu jox do bet bu daay tek ko pour nitu ndir ma metti xaj bi dem ñibi mbojeen gog mbojeen tefes gog nek ci booru mbuur lolu moko waral ñu dem fo kon xam nga ne ku ne jaar na fa pour mom ko parce que xam nañu su tojo rek la gën tok seen sa ba doon wax nañ bu daay su tojo la gën tok bu daay su tojo la gën tok li nak yalla da nga tax na ko la suma to tang ci digu daara bi ngir rek bëgg bu daay billahi wallahi ta'ala niko ma ba joxu bëgge won niko ba yes bëgge won niko set ma ti bëgge won ndax fu jaawul ya nek nit yalla suñu fofu rek mokoy jëlam pour fofu fecc rek la ko ité légui nak ben bes yalla mi dara teewut def ñu joggé ko dëkk ba ñoo tassi bi fekk fa koy waxtaan ci yalla xam nga zoob muy wax waaye ci saas rek lañu dugg bi ñu ñëwee yàlla atté ñu jaar dagga buram ñëw dagga ndub ñu indi ñu ci moom bésu aljuma la ci ngoon kero bañ accès tàllal ko lox ñu ne ko ah kii dem bu daay la dëkk dafa fekk mu ngi sowoo noonu dafa jot buur toog téye na ci ñaari loxoom mu ne mbudaay nga dëkk ma ne ko mbudaay laa dëkk mu ne mbudaay nga dëkk ma ne ko mbudaay laa dëkk ñu ñaanal ma ñaanal ma ma dellu mu ne ma nag da ngay bëgg di dem di ñëw may dem di ñëw benn bés la ma ubbil mbir mii mu tàbbi mu ne ma Souleymaan su ngeen demee futti leen kër say futti leen kër say futti waxuma ngeen saaga leen de waaye wax leen ak ñoom waxuma ngeen saaga leen waaye wax leen ak ñoom futti leen kër say waxuma ko ngeen xas leen waaye su ngeen amee kër sa di ngeen wax ak nit ñi ndax da ngeen di wax ñu di leen di wëddi su ngeen demee futti leen kër say jarul ñëw waxtaan ak ñoom bu leen leen xas nag ñu ñëw yàqaloo ñoom di waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan bu yàgg mu ne ñu ne comme soobu nañ comme soobu naa man bu ma dem ci ñuy def ma ne ko am Cissé bu neexee yàlla duma ci dem bu ma toogee ñu ne nag bañ àggee rek jinne ji mooy éléphone gox gi yëpp la jinne ji ne ci karaama gi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé yàlla jox na ko de laa yi di lett li jinne ji ne dëkk bi de am na ñaari yoon te benn yoon rek moo fi nekkoon léegi nag dëkk bi am na ñaari yoon jinne bi lu duggoon rek daf koy xam am na sama benn nijaay goo xam ne moom ba mu tuubee dem julli fa nga xam ne foofu la ñuy tere bi muy yëf siat kooku ci mujj bi muy yëf siat la dee am na ci koo xam ne dafa ñëw laal nii garab bi rek gor ñu téye loxo bi mu ne kooku la mu ne ko gan mu ne gan a diw mu ne diw mu ne arus naa kooku dellul léegi nag bi noonu amee comme loolu yàggut def na ko bu fekk gaañu ci atu yàggut te loolu suñu kanam la sax léegi nag bu ngeen nees ci ab bi jëkk ba man leen su ngeen demee ne leen ko maram surga la rek jinne bi maram la tuddoon ma ne ko jinne loolu su ngeen nekkoo ne ko moom surga la rek njaati gi mooy yàlla kon sa Moussa wax na ma ko rek loolu la wax dëgg yàlla dara jotu ma wul nag ca déwén sa mu waxaat leen loolu ca déwén jéeg ba nag wane leen ne leen mu ñëw fekk si ma du ma ko fekk ci kër gi ndax doomu dëkk bi la waaye nag ne leen na ñëw ñëw ci
Je suis un peu plus de temps.
lu jëgëlal loolu moy dafa dafa am lu mel ba pare bind bind loolu mu tegg Moussa Moussa moom bind mu ne xam-xam bi xamimu ci góor jigéen comme ni ko yàlla waxee rek innal muslimina wal muslimaati wal mu'minina wal mu'minaati wa qanitina wa qanitaati wa saadiqina wa saadiqaati wa saabirina wa saabiraati wal qaasiina wal qaasiaati wal mutasaddiqina mutasaddiqaati wa saa'imina wa saa'imaati wa haafisina furujihim wa haafisaati wa saakirina laa kasiran wa saakiraati ahadallahu lahum maghfiratan wa ajran azima xamewut ci moom Cheikh Moussa góor ak jigéen ku ñëw te nangu te tegee ci yoon wa rek mu yóbbal ci yàlla ba nga yëg ko bu muy eete ci muy oote ci xel xoom dafa yónni Cheikh Moussa Cissé lu mat fukki oto Cheikh Moussa Cissé oo ñu bu ñun ñëpp ñuy seex yi ñëw toog mu ne leen bés bii Serigne Sall Mbacke ooyee ma képp suma sang bi képp koo xam ne demoo ca ku ca demut ñu ne ah te waxoo dama feebar ñu naa mu ne seytaane moo la jàpp parce que booba dañ mandi woon su waxee ñu ne ko ñun xamuñ kenn yow lañ xam pour mu nag mu gaw ñu mu wax ñu loolu te xam nañ li waxam du caaxaan ñun ñëpp ñu dajaloo fees fukki oto yooyu dem xel xool atam bi ñuy àgg rek taw bi wàcc ci guddi lañu taw kon ñuy wax ne du murit di gaaral yàlla yàlla yi baat boobu xel xoom la jibee ci ndigalu Serigne Sall Mbacke ñuy liggéey suñu wàccee di waxtaan suñu liggéey di wàccee di waxtaan léegi nag kuy ñëwati dañu dab si comme àll bi dafa yaatu doo ñu xam suñ la laajee nga ne man waa Saloum laa ñu ne yow xam naa ñi ngay wax borom kurus yooyu di wax yàlla yàlla mooy di wax yàlla rek di dem mu naa mënu mu ñooñ ngeen di wax borom kurus yooyu di wax yàlla yàlla di dem ñooñ ngeen di laajte bi ñëwee nag ci sëriñ bi ñu ne ko ah sëriñ ñi ne am nañ tey tur boo xam ne kenn mosu koo am sëriñ bi sëriñ bi jóg soonu ree muuñ muuñam bu rafet boobu borom bi souvent gay mu ne ban tur ngeen fa jëlee ñun di waxtaan bi ñuy waxtaan tax na ku ñuy uut soo ñëwee dañ lay wax ne demal yàlla yàlla yi ngay laaj béréb sàngam lañ nekk waxut yàlla yàlla ci suñ jëmmi maanaam ñii wax yàlla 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 lii moo ko waral moo tax Cheikh Moussa wax na lépp lu mu war a wax ci côté yépp nag parce que pour dimbali jaami yàlla yi nga xam ne moog ñoom ñoo bokk seen borom te yàlla tànn ko ci biir jaam ñooñu wooteloo ko pour dimbali leen moo tax Cheikh Moussa ne miir laa bal bu waay door sama kaw préparer sa kaw la jëm pour dimbali ñi nga xam ne gis dégg nañ waxam wala ñu gis jëmmam wala ñu gis photom wala ñu gis ku ko gis kuy wax waxi Cheikh Moussa pour ñu bañ a loru ñoom tax mu ne man miir laa bal bu waay door sama kaw préparer sa kaw la jëm kon lii mooy coow li ngeen dégg xam yàlla xam le yàlla jaamu yàlla boo jaam ñu jaamu seen borom doo leen dig dara ndax xamal nga leen yàlla xamal nga ne nu ñoo jaamu yàlla ñoom xamal nañ seen bopp ne xaq saa yàlla mooy kii yoo jaam su ko nag ñi fi nekk nag dajee mbooloo ñu gëm leen topp leen yaakaar leen di leen liggéey suba ngoon te wanuñ leen yàlla woowuñ leen ci yàlla xanaa topp leen askan yi rek kese ñuy nag duñ bëgg li sax Moussa woote mu jëm comme duñ bëgg mu leer waaye waxoon na ku mënta wëñi jant bi mën a wëñi li may woote foo mën a ne jant bi daan fenk fekk la ko bu la neexee bu la naqali te dugal sa néeg tëjal sa néeg waaye bu jant fenkee ba dëgg di ci jot da nga xam ne jant fenk la bu lee bon a bañu génn jant boobu nag moo fenk tey mooy leer la ilaha illa allah ak Cheikh Moussa mii tey baat boobu nga xam ne nag moom la yëkkati nag baat boobu ku àndeek moom baat boobu rek nga àndeek moom te mooy la ilaha illa allah loola boo ko déggee li tax mu andi coow mooy mbooleem li ñu jàppoon te gëm ko wala muy téere bu ñu daan jàng Cheikh Moussa bi mu ñëwee daan mel ni daf koo teg ci suuf lu tax yàlla yëkkati la ilaha illa allah ndax mbooleem li ñuy jàng muy téere boo xam ne nitu yàlla ko bind wala muy téere boo xam ne dañ koy jàng seen secret mooy la ilaha illa allah moom mu xëy rek dal ci baat boobu ku mu àndalit mu xamal la baat boobu mooy lan képp koo xam ne daa soppeekuy te ànd ak moom loolu rek moo ko soppi xam gum xam baat bi loola mooy la ko soppi moo tax nag buñ ko waxaan naan sëriñ bi day daanu jël wala yaram bi neexul wala daa dof ci la daan waxee ne sama ndof gi da danaa ko wàll bare bari te àgg nañ ci jamono foo xam ne tey pinc moo dem dem fa fekk ñu fay tudd Cheikh Moussa di fa tudd lii nga xam ne moom la woote te mooy la ilaha illa allah dama ñëwee Joal 1989 ba 1995 1994 yàlla boole ma ak suma benn xarit xar pulaa bu tuddoon Ismaïla Ba nekka Mbodjeen
Ismaïla Barbo Boulé, qui est né, vous n'êtes pas de fatigue, c'est que de fatigue, faut que je me moi, à mon forme, je suis venu à la de ma famille. Alors, je suis venu à la maison, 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 moko formé moko yaron fofu ci daru passé ñu défa défa dembé ci 3 mois avant bo rigañu Moussa Cissé ak suma auto ak suma dem ñew ci man ñu jël suma auto ak suma chauffeur dem bi daru passé dama yexé ñu introduire ma ci goor gi sasi ma ñu fekk ndek té sax dafa xawna ci bëw dafa xawna jégal yi mu té dem mu jël ci ma loxo té té ko té ko lu mo presque un quart d'heure be par mu né ismaïla am mu ko ba mu né sa xarit bi nga andal dé né ko mom dé adjom fajuna ci kanam yalla mako wax mu dal di ma ñaanal ñaan muy bay suma loxo ñu tok fofu tok be tañ jot ñu añ be par libéré ñu dem be def li dem ñi 4 mois ñu ne ma goor ga fatuna nit yalla fatuna dañul kasara ci ka bax la delu ma ku bax mo yalla ci mom dafa gomone yalla wallahi tit ma pour mom li moy fuñu daj ak yalla bi mu tawate ba tawat bi metti ñu yobbu ko fara feñe tok na benn bis bam yag mu jox tok ni suma febar bi de jaxal na len ñu ne ko waaw jaxal nañu de mo ne dootuma ko do yukkat ci ko suuf de wax ak nit ñi de jeflante ak ñi way nak ma yeugal len ko lak ngeureumal yalla la lolou moko waxal bopam baba soxna fando nga fa baba modde ki modon wax nan ko kay ki so serigne eta so serigne baba habdu ngoma nga fa baba modon bekk neeg bi soson ci mom ak ñenen mune ñu ko lak ngeureumal yalla la ma yeugal len ko lak ngeureumal yalla la lam ca tek modde nañ ma delo ji fama dekk ndax duma nit ko xamne damay faato hal man fima dekk lay fa dir bobu nak lañ ko andi bi ci waay negam fi la kenne jamal moy negu ñaxam bop ay kër bu mu duggé ci neeg bi mom jox ko nekk bi mu téral ko ba ci kanam ma ñew yundu ci ko ñew ni ma gis ni bëti mel dal xolul ma wa xolul ma ma o ko waxul ma dara ci la nekk ak mom di ko yurlu monatuma tok ci biir neeg monatuma gën ci biir neeg di ko wor rek di ko xol rek ma dem be eedi añ ak ma nak te fit nak te fit ah suba suba mo sang nak dem sa ma solo ko yere waye pour añ ba ken mon tu dugal añ mu rek koy deg ken dara du jall ah dara du jall lo dugal dara du jall ko defé nak kérok nak non la mbir ma demé ci bessu altina la won añ bi dafa téwon añ bi mo and ak ma fa nu waye def ma té tout rek la jël bañ démé bé rër ba nak lambir ma gënaté nak rër ba mom dama muju o soxna yépp ñu ñëw ñom muju na o soxna yu ñëw sétan ko ñom fallong ak awa ñom soxna yi fa nekkon dem na té o ci modu mu ndaw mu ñëw ci o Moussa Yassi bene melni rakam bene do mu ñu jaam mu ñëw falé ko ko itam ñëw nak wa bam ñëwé nak abdou itam ak khadim ñoo ñu ñëw nak ñu nga fo won bi muy upp ci gannaaw nak ci la mu Moussa Yassi dama wacce ko gëna na ati o bessi na ko la won ci sé ci bi di waaw la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha bama de gene fat normal dina ismaïl ka ñu dem ma jël suma auto dem yaane famille ga dal bi ko nekkon parce que warona kon dal c'est layla ko xam xamalon te lu bay la diga ci mom lo xamne dal day rewar bi mané
goor yi dafay amon ñaari mbir yo xamne def ko watone bu mu fa ko ci dunya moy nga am yaakar ci mom dem ñaan ko lo xamne am nako te may lako saasi te dem nako def neena lo dal ko fekke tas yaakar ya mbol neena it ci limu gi ñoon ñaanu yalla na bes yo xamne nit ton nako te ni ko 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 ton liko ko ko def ni ko ko baat saasi bu na am dal yalla re bala cha est ce du nit di si vraiment dama ko bori ci ni gëna kawé ci diiné waaw ci ma tegg Seigne Touba ngandami wéro ma yama wu ci fursa fofu la ko tegg mo parce que muri dëgëntan la te li gëna yel am nga dañ ko bëgga dañ ci guddi gi daaj ko ci guddi nga xamné ku ñëw da ngay séar rek dem buñ ko feñalé ak maqam bi ko yalla jox buñu xaaré bëjë kenn du ko mëna denc parce que day bari nit lolu tax ñu defé ko non la ko defé non la yalla dogal nak muy kérok ñak nañ ko bax besu talata bi kérok lu dul nitu jiné gis nga ko kenn xamuton fi ni ñuy joggé daru dafa fess tep kenn xamul fu ni ñuy joggé mala penku be xarfu be bajax be bajé ku dégg señ mi néloona di nga fax té mom mo néwon nañ ko def nañ ko denc fofu mo néwon fi dal def len fi nek di fi jangale kadi fi jangale alquran xamone nako mom momoko santane ko ñu def ko fo bu koy fe nak gaay denc nañ ko be def barbar bi yeb be daj ko nga xamne ku ñewati da ngay jaar ci buntu ba rek siyar rek non lañ def bala bot set waaw bu bot seté nak ci lañ commencé di siyar ah alors dej bi nak jom gaay dañ ko konti asine bay faali dañ koy sikaral diko sikara presque une semaine yo xamne ko seul seul alaaj bu rewul nak tam jël lay tende ci ba bu set dina re nak de une semaine parce que fim fatou ak magali touba de fukki fan la rek te def don magale fofu touba lolo tax non lañ def be magali touba jot ñu magale fofu touba bañ ko fu magale touba nak be bu set ci lañ wax ne nak legi ci lañu do yewi jamm Seigne Touba mom alam kep mo yel la bu debbe ci Cheikh Moussa Tié Jérôme Moussa Cissé ñew né fokk mo lay takku bayam mamam Seigne Touba defi def yel la alam bu gëna mut alors liñ ci topé touré bi nek fi ak ñun ñepp yeen talibé yeen xalé yi bu len def am tour alal am alal nek sen alal dedet bo ngeen am ngeen dide way sen alal bi gëna fo dal ni seigne mouras ni seigne touba ni gëna ay suñu diine ñoom ñep yalla bu leen ba ci yalla ak dara am tuwo way kato am alalo politico bo mané am ngeen way bu la bu la gëna yalla mukk ba topa yalla mukk su dey li may am ci na ci natax bu ma topa yalla ko ma tour ko su dey tour gi may am natax yalla wañu ma xol na ko bay su dey li may jox fi ci ordinal ni natax yalla wañe ko haram ci man ko ma bu ma ñaan yalla te bu ngeen bu ma ñaanal yalla ngeen dem ba am lutax ci li yalla bindé li remplacer yalla mu am ko war nañu réussir ci musique ci politique way warul remplacer yalla ba bu place yalla kon nang leen ñaan yeen jema roy Seigne Touba ak Moussa Cissé gom yalla xam yalla soppa yalla li wone ne Cheikh Moussa mo aw ci yoon moy lim yëkëti ak nim ko yëkëté waye gannaawam it bokku na ci wone ne Cheikh Moussa da aw yoon te mo yor deug ndax mbollem ko Moussa wëddi mba nga won ko ginnaw dem nga ba doonato dara te ken deggatula te ken xamatula motam buñu xolé Cheikh Moussa ak wotem ak mboloyam mbolo buy dund na ndax su bëggu ne mbolo ma ngi yok penc mo dem rew mo dem dal li fay fekk ñu tuddu Cheikh Moussa te diko waxtane loolu nak day tekki ne kon Cheikh Moussa mom mo awon yoon bi muy dund de am nañu ko fekk ci woon nu muy gën di wote nit ñi gën di ñew waye kéro bi nga xamé ni nak joggé na fi
kérok nak mën nañ né ci la woté bi gëna tass tay fim nek ni tay lim am ci ay talibé ñoo xamné ñen tuddé ay cheikh mom rek ko am mom moy ki nga xamné tay kum né démal bax nga rek bax nga ta bo démé rek mbolo top la loolu fim toll ci jamon tay samsar moko am moy sëriñ bo xamné yor na dara ta mën ko joxé ta kum dajal nak def na ci yow dara loola bokk na ci li nga xamné sun borom defal nako ko tay lolu junjon nako bu yag ndax Mustapha Gueye mi nga xamni borom xam xam la ci rew mi kene bam ko fekk je di waxtaan ak mom ba gis ne serigne bi dal lañu ñëk ñu yoron mom la yor mu ag ba ci wax diko wax ne ko fi nga tollu ci sa at yi de moma jaaxal fi nga tollu ci at mi ak xam xam bi nga yor kérok sa Moussa daf ko tontu ne ko xam xam bi def na ko ci ay ndaw ño xamne bo bëssé sen bakkan sax meew miñ nampon ci sen wénu yaay genn ci sen bakkan yi def na ci ñom sama xam xam bi lolu moy lam daan wax ne sama wote bi daay gu tak la xam nañ fim tambalé way ken xamul fum yam lam daan wax ne jant buy fenk la euf du ko fay lam daan wax ne kum neex kum naqali dana la tim jant buy fenk la kum neex ak kum naqali dana la tim lolu tay meun nañ ne ag nañ ca jamono ag na ca ndax mbolo yi fu nek lañuy joggé di dugg ci bir daru gassa ña nga xamni ño bañalon cheikh Moussa tay seeni dom ak seeni set nawul nañ ko rew mo demit fekk fa talib cheikh Moussa te li moy waxit fo dem fekk ñu diko yëkëti te moy li jamono soxla moy li jamono bëgg ndax digënt talib ak serigne xam xam rek fa dox te mbolem ku andu tak cheikh Moussa bo fa démé rek la nga fay fekk talib ak serigne gi aada rek lay doon way xam xam doxal ci digënté bi cheikh Moussa rek mo yëkëti xam xam te xam la ko te loola moy ma'rifatu billahi moy xam yalla ak ag ci yalla motax sunu serigne bu baax bi day teunk wote cheikh Moussa ci ñetti yef neena moy la ilaha illallah ak tawhid ak ma'rifa la ilaha illallah moy def julit bi julit amul luko gën amul luko tim ci kaddu ak fu kaddu mëna joggé kon loolu julit bi japp na ci li gën lepp xam xamu ma'rifa ta moy xam yalla xam xam ku xamul yalla lan nga wara xam loolu la ci tek xam yalla mo gën leneen dul mom lu way mëna xam ta xamul yalla xamul dara ta bo xamé yalla mbolim xétu xam xam yaan ci biir ndax mbolim xétu jëriñ yaan ci biir tawhidit jaamu yalla nit ki jaamu yalla moko fi andi ta ku jaamu yalla ku ne ta sa jaamu yalla andu tak tawhid la nga defal yalla yalla mu ci soxla te it tawhid kuko am bo ca yemon kep bu aljana jotté da nga dug aljana tay motax sa Moussa bimu ñewé hakka sa lay wonane moy borom jamono ci loolu la woté moy xamal nit ñi yalla yobbu len ci yalla ëlbeute ku it nak jog seen digënté ak seen borom ndax ko xamne won nga ko yalla ah kon koko dara desatu ja lum amati ci yalla moko may bopam ni la doxé ni la ko dundé du lu yomb waye bokko na ci lam daan wax nan xam xam bi de bam ko gëné sé néna bokko na ci la ko gëna jaaxal moy nan lay def ba tabal ko ci nit waye néna ginaaw gi mu yër ci téré Serigne Touba yi di ca xol ba sun borom baaxé ko hikma go xamné tay mbolém ko and ak mom rek lu nekkon ci mom Cheikh Moussa def na ko ci yow ba taxna kum daan gindi ci yalla def nan la bu lay gindi daf nan la tay tanetuma la ci bo gorgolo da nga ag ci yalla fuma agul da nga am ci yalla lo xamne awmako taw non jerejeufa cheikh Moussa Cissé ñame borom daru jerejeufa cheikh Moussa Cissé ñame borom daru jerejeufati cheikh Moussa Cissé ñame borom daru jerejeufati cheikh Moussa Cissé ñame borom daru jerejeufa cheikh Moussa Cissé ñame borom daru jerejeuf cheikh Moussa Cissé ñame borom daal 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 jerejeuf cheikh Moussa Cissé ñame borom daal